mbokkenteenu ci ngi leen siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi la ñuy ñaan mooy nga bu di nga activer cloche bi gars yi nag bu leen ko di fàtte bu la ñu bëggee jàppale ci liggéey bi li ngeen mën a def mooy di like vidéo bi c'est très important. Victor Osimhen mujj gàddu li ngeen mooy Ballon d'Or africain 2023 bi foofee voilà ci CAF Awards si Maroc lañ ko doon amalee bien mérité pour doomu Nigéria boobee bi nga xam ne voilà moom kat mooy gàddu war raay boobee et que gëj nañ gis foofu ci Nigéria seen doom gàddu ko depuis un certain Kanu 1999 kon kat ñoom raay boobee dugal na seen réew et que nag seen doom bu jigéen bi ngeen mooy Oshola bi nga mooy joueur Barcelone bi moom ci wàllum jigéen ñi moom lañ tabb joueur bi gën a xarañ Yacine Bounou ci catégorie gardien moom kat moo gën a ràññeeku. entraîneur de l'année sans surprise wari regret gi ginnaaw ba mu defee jéego bu rëy foofee ci Qatar mu yóbbu équipe nationale stade yu demi-finale bi 11 type bi nag fësal nañ kon am nañ André Onana ci kaay Koulibaly Memba ak mi ci défense bi Kudus Anguissa Partey Amrabat ci milieu bi ci kaw am nañ Sadio Mané notre fierté Osimhen ak Mo Salah king coupe bi mooy coupe du roi foofee ci Arabie Saoudite kon jàppale Al Nassr mooy fekk ji Al Shabab David Diallo daal leen 5 buts à 2 Fofana moo njëkk lakk jaaxi à la 17e minute Carlos 24 minutes nga jàppaleen Sadio Mané à la 28e kon moom mi nga xam ne double passeur décisif la woon il y a de cela 3 jours kon encore une fois il a été décisif ce lundi et que nag bi boobee nag mooy 10e biom ci 22 matchs yi jonte pour rappel amal na 6 passes décisives. Cristiano Ronaldo dugal à la 74e minute kon jàppaleen Cristiano Ronaldo voilà ci atum 2023 bi nag wane na boppam bu baax a baax 56 matchs yi jonte jot na cee dugal 50 buts kon meilleur buteur ci atum 2023 bi fësal nañ ko li nga lang am même nombre de buts que le portugais Kylian Mbappé 49 aussi Harry Kane 49 buts et que ñu wéy la xibaar yi club bu Koulibaly bi nga xam ne aussi am nañ ndam bu yaa devant Al Tawoun 3 bi à 0 luy soxal king coupe bi toujours li nga xam ne mooy 6e et dernière journée wu Champions League bi dinañ ko tàmbali sa mardi kon jàpp leen Copenhague Galatasaray Manchester United Bayern Munich Manchester United li leen war mooy ndam te buñ bëggee qualifier li nga xam ne mooy 8e de finale waaye kat Musiala moom en conférence de presse mu nekk li leen yóbbu foofee ci Old Trafford du leneen lu leen yitteel muy wàllum ndam. Lens war a jàmmarloo ak Séville PSV Arsenal Union Berlin Real de Madrid Napoli Braga Inter Real Sociedad RB Salzbourg Benfica ñoo war a laale tirage au sort bu 8e de finale bi nag dinañ ko amal lundi bi comme niñ ko fasiree ci xibaar yi. foofee ci Espagne Carlo Ancelotti mu ne nag ñoom am nañ qualité yi leen mën a may nag ñu gañe képp ko taxaw seen kanam ba tax na kat lenn dong lañ bi saison bi mooy gañe waat raay bi ngeen mooy Ligue des Champions. Vasquez feelu ko mu ne ñoom kat liñ bëgg mooy gañe lépp bien sûr loolee kat mooy seen yéene ci at bi. ñu desandi ci Espagne Quique Caceral bi mooy directeur sportif bu xeroon kii nga xam ne mooy Alex Garcia seen ndaw bu xarañ boobee voilà laajoon nag ndax bëgg nga signé foofee ci Barcelone moom kat lam ko pomp mooy que dafa bëgg a desandi ak Girona ñu conserver seen ay joueurs ba tax na kat ñoom jeu bu set wicc kat la ñuy wane ci jonte bi confirmé nañ ko face au Blaugrana pour expliquer benn équipe la bi nga xam ne mën na créer surprise comme ñu bëri jàpp nañu un certain Leicester ba muy amal jéego bu rëy bu fekkee Angleterre mën nañ ko dundaat en Espagne. Papay Endrick moom moo fësal xibaar bi mu ne nag doomam boobee kat mi ngi woon ci yoon utali foofee ci Chelsea ñoom dañ leen invité kat foofee ci Chelsea ak sax moom club ba moom moo leen dalaloon et que ñoom pare woon nañ nag pour teg koppar yu takku kat voilà nag fay que seen doom boobee mu ñëw doxal et que tegoon nañ ci table sax 60 millions d'euros. et que ci moment boobee 16 ans la amoon kon wala Chelsea fekkoon ñor na leen dëgg dinañ toog 2 ans ñu patienté laata mu ñëw foofee ci Europe ndax kat xam ngeen ne mooy ñu benn ndaw bi amagu 18 ans ñu koy recruter Real nag jaar ci suuf mu am 17 ans voilà ñu fay koppar yu war kër bi mooy Palmeiras ba tax na kat ci atum 2024 bi lépp dina yemb mu am ay 18 ans kon Chelsea raté na de près signature bu Endrick comme ni que papaam fasira ci xibaar yi. président bu Ankara Gurusu jàpp leen première division Turquie moom nag la mu def ñu bëri ñaawlu nañ ko
ginnaaw gi clubam boobee nag voilà dañoo jàmm ak Rize Sport ñu égaliser match bi ba mu jeexee kat voilà dafa agressé ka nga xam ne moo doon arbitré match ba arbitre ba tëdd ci suuf yamuñu foofu de seeni ay joueurs ñëw voilà di ko jekkali ba tax na kat comme ngeen gisee ci match yi voilà jëf ju ñaaw jooje lañ amal voilà bët bi néewi na ñu mujj ko yóbbu à l'hôpital président bi fësal benn message ci Instagram mu ne kat di wàllum jëf jooje amul ci wàllum football li ñu fësal ci xibaar mooy que association des arbitres foofu ci Turquie nee na dinañ mag seen ay yoxu nekkat duñu arbitré benn match buy soxal voilà ci football turki bi ndax kat affaire yi mi ngi wulee ñaay ñuy teg jëf yu ñaaw yooyee seen ay arbitre ba tax na kat buñ ko réglewul dinañ téye seeni drapeau ak seeni ay sifflet waaye ka nga xam ne moo amal jëf ju ñaaw joojee yoon teg na ko loxo dinañ amal enquête. liñ fësal ci xibaar yi mooy que Besiktas kat nee na kat dafa génne 5 jours yi nga xam ne amalatuñu leen benn njariñ ke jàpp leen bu baax mooy Vincent Aboubakar l'international camerounais bi nga xam ne sax moom liñ fësal ci xibaar yi kat mi ngi wane boppam waaye kenn xamul lan moo waral kat loolee ñi ngi naan kan bi jege si la ndax moom dugal na 11 bi en 22 match kenn mooy Eric Bailly bi nga xam ne ma nga woon ca Manchester United mu utali ca Turquie moom aussi ay performance muccul ayib dara Racine Ghezal Jean Onana ñoom ñëpp kat génne lañ leen seen effectif. Neymar mën a delluwaat foofu ci Santos ginnaaw bañ wàccee ci ñaareelu division foofu ci Brésil il y a de cela 111 ans mosuñu gis loolee seen ab taarix waaye nag ba nga xam ne moo nga ñëwaat seen élection di seen président moom kat li mu fësal mooy que Neymar kat ba daaxal bi mu leen fësal kat voilà mën na dalal seen xel mën na fa ñëwaat ba indi leen dimbal bu contrat am jeexee nag foofu ci Al Hilal de Kalidou Koulibaly li mu leen wax kat mooy gàdd leen li ngeen mooy numéro 10 bi ak numéro 11 bi bu ko kenn takk il se pourrait que ñu delluwaat indil seen dimbal ci kërëb brésilien boobee. capitaine bu Grenada ak bu Athletic Bilbao ñoom ñaar kat ñoo dem ca nga xam ne mooy siège bu am supporter bi pour rappel voilà dafa am crise cardiaque mujj ñàkk bakkanam match boobee mujj ñu ko yeggali voilà ñu rendre ko hommage. Girona jàpp Barça football ka yemuñu foofee am ndam foofee voilà gulee nag ñu gis ko en Espagne kon ci derby boobee nag ginnaaw gi joŋante bi média yu bëri ñu ngi sam pop laaj lu ci mën ni sport kat ma ngay fësal Xavi kat ak projet bi kat ndax dina mën a wéyal avec le club catalan ndax kat may nañ ko temps il y a de cela 2 ans mu ñëw ci club boobee club bi yemuñu foofee Laporta ak staffam kat ñu xaatimal ak contrat bu dem ba 2025 mu recruter yenn ci ay joueurs ku ci mën ni Cancelo Joao Félix ak yeneen joueurs yu mën a lim ki nga xam ne moom mooy Pierre-Emerick Aubameyang moom ma nga woon ca club ba di doxal nag waaye nag voilà dafay mujj dellu ci Chelsea ñu jëndee kenn mooy Lewandowski bi am ci ñaari at yi nga xam ne que recruter nañ ko amoon na yaakaar ci moom waaye dara doxul par rapport ak lim dara wala ci foofee ci Bayern na vraiment nag voilà il peut faire mieux comme ni ngay waxee. actuellement Pierre-Emerick Aubameyang mi ngi wane boppam foofee ci Marseille pour est-ce que Barça ratewul ki ngeen mooy la Gabonais bi amul na yéene nag delluwaat ca club bu Xavi waaye nag konteetuñu woon ci moom kon jàpp leen kat voilà ñenn ñi jàpp nañu kat lii bu wéylee voilà Xavi nag voilà c'est pour que mën nañ tekki ay ndomba tànkam ndax ko ci club ndax jëluñu risque di wóolu kenn mooy Iñaki Peña bi nga xam mooy seen deuxième portier ginnaaw gi blessure Ter Stegen xam ngeen ne Barça am nañ jafe-jafe ci wàllum koppar ba tax nee nañ kat duñu génne ay koppar naan dañuy jënd ab gardien liñ mën mooy ñu épuiser ci réserve kii mooy Marc Vidal naan benn gardien bu expérimenté la 23 ans la am waaye nag voilà amagul condition yi war pour mu mën a ñëw doxal ak équipe A bi kon Barça toujours dinañ compter ci Iñaki Peña. et que li nga xam ne mooy 6e journée bu Ligue des Champions bi jàpp leen bu baax ñoom nag liñ fësal ci xibaar mooy que dinañ def le tout pour ñu am ci ndam bés bu ñu si gagné kat voilà dinañ am 2,8 millions d'euros. comme recette Chelsea nag mooy équipe bi gën a bon ci prime ci atum 2023 bi ci image bi ngeen gi Enzo Fernandez mu ñëw ci atum wala bokk en janvier 121 millions d'euros ba ci Chile Moïse Caicedo ñoom ñaar ñëpp 116 millions d'euros est dire que voilà dara doxul ginnaaw gi Everton ba mu leen daanee ñaari bal ci dara ci at bi kat Chelsea jiwante na 39 match egg ci 39 yooyu 39 poñ donc de lañ ci am. kon en moyenne kat benn point la ñuy am chaque match kon loolee kat mooy le pire performance mooy que performance bi gën a bon ci atum 2023 bi en Angleterre alors que ñoom dépensé na plus de 1,100 millions d'euros ci table des transferts yi waaye nag dara doxul pour indiquer kat foofu ñu joyanti lu ni mel Sénégal nag réalisé na
back to back comme ni koy wax ci cérémonie CAF Awards ñuy sargal doomu Afrique yi gën a xarañ Sénégal nag formation bi nag voilà baax na lool waaye nag voilà mention spéciale à Mari Touré bi nga xam ne ak académie boobee di Génération Foot ñu ñuy génne ay ndaw ñoom ñëpp kat ñu ràññeeku atum 2022 Pape Matar Sarr moo ci gënoon ràññeeku atum 2023 bi Lamine Camara et que espérons bientôt une consécration pour la pépite sénégalaise bi ngeen mooy Amadou Diouf ci atum 2024 loolee lañ koy ñaanal et que nag ginnaaw gi Nicolas Jackson ba mu doon jàppateel benn jour voilà mu xoj ko comme ni nga ko fas yéene ci xibaar ni ngeen ko gis nii ci image yi voilà nag ñu ngi doon séntu ñu tegoo ay daan waaye nag heureusement pour l'international sénégalais bi voilà commission disciplinaire bi voilà teguñu ko benn daan benn xeex la bi nga xam dafa éclaté entre jour ginnaaw gi ndamu ñoom Gana Gueye face aux Blues kon loolee une bonne nouvelle la bu ñu ko ci Daily Telegraph dina ñëwaat seen prochaine jogante pour rappel nag moom ay performance mu jugul ayib waaye ñu ñaanal ko nag ndax saison bi des na ci 18 matchs yi mu jogante cette saison c'est donc de la ci jot a dugal avec les Blues de Tourcoing kon gaañ yemale fa fekk xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.